seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès. saa neex Samb say dooma ngoog way dërëm gaaja sa jar baata ngoog wuy sama ndey dem leen ñibbi wooy doyal nañ ci yéen réew mi bëgg jooy ngir yéen ñaari nit donc bëgg fee lëmbe wuy sama ndey dem leen ñibbi waay ay ca leen ne doyal nañu ci yéen xoolal bu leen fi ñëwati yéen na ngeen toog fu ngeen xam nag jëm leen doyal nañ ci yéen xoolal ñaa ko njaay moom naa muy doxe xoolal mën me moom ay na muy fecce wuyaay ay xoola kaaw la muy ree wuy dërëm gaajo ñaar dërëm a ngi waay gana Cees yi yéen a ngi ñibbi wuy sama nday ñoom dañuy ñibbi jabar mi ngi sëy jabar dina yor xaalis bu ñëwee ba rom leen ngeen ci 2 fois yi ci kaw boo wàcc àgg ci police ba foofu la dëkk ñi nga fi la waaw nañ ko seeti ko seeti jabar bi ne ko moom ay xaas ñu rëcc daw mu jox ñu ko 100 francs rek ñu yor 100 francs la ko dem 5000 sax ñu xaas ñibbi wala ñu wax Sadia mu envoyé ñu xaalis waaw Sadia doo ko duñ ma yëg dañ koy dem plan la du ko wax kenn dégg man bu ñu jógee fii dinaa woo Sadia du ngeen foofu nit mukk ba nubee demal ca Diallo na ko na ma jox meew ak genn waa liibaru suukar nga ñëw jirigal gaawal man Diallo Diallo mel nii bitig bi waaw ne ko sama nijaay nee na jox ma nga jox ko meew 300 ak genn waa liibaru suukar yow dama tax bëgguloo yow ma toog rek def tekk de yow nga bàyyi ma nii yow dama caayam sekk dama tollu mi yéen yow sa tekk su ma nelaw nga may yee sa tekk tekkaaral baaxul ndax yow sa tekk tekkaaral day yóbbu sama xel waaw léegi dama ko ma sax léegi dama dugg douche ba pare waaw foo munti dugg boo paree rek da nga def yaa yee dugg ci douche yow affaire li nga def fii yëpp peinture nga ko mënu bi ak mën a peinture mënu bi mënu bi daa waroon doon peinture kër nga xam ni peinture bi da ngay teg ci mun gi rek bu ko defee foofu yëpp def peinture kay yow ko wala dama koy def nii affaire su ko laa bëgg saf ah boo koy jëlee day gën a loolu day gën a seddaale man de damaa xamul fan nga jëlee lii. fii man maa ko toppatoo fee gaa kii laa laaj mu ne xaw ma lan. soo ëmbee dina am zilik. ëmb bi day gën a baax loolu la ma wax. tey de def nga lu baax bu leet. waaw. waaye yow Ndiaye damaa bëgg ñu waxtaan. waaw yow ngir yàlla noo bàyyi di toog naan yaa ma ëmbal. ah. doo bàyyi di toog ci biir nit ñi di wax ni yow yaa ma ëmbal. lu nekk. ëmbalu ma. waaw même bu fekkee yaa ma ëmbal sax yow sama xarit nga waroo toog di ko wax ci biir nit ñi loolu baaxul. waaw léegi dama ko waroon teel a wax te sama ko waxee woon nit dama am benn doo ko wax kan mooy waxoo ma dara nga bàyyi ko noonu ba fay du xulóog man. dinaa ko mën yow parce que sa jikko moom neexul li ngay def laa bëggul c'est que yow da ngay déconné quoi. waaye yow. moo li ngay wax nii sa baaxul si xale bi. waaw ngay wër di wax. waaw. lan moo wax xoolal wax na ala kii laa ko wax ay amee ay lenn laa ko wax waaye dinaa ko bu ko wax ak Cheikh Sall ak Alma ñoom moom wax nañ ko démb waaye wax dinaa leen wax ne bu mu ko waxaat na ko bàyyi noonu mu sedd. waaw ngay wër di wax. ah damay teel a yëgle pour gars yi ñi may jàppale tellement jàppale ci sama ngénte li loola loola de xaaral polo ma dem xel li sama nijaay te ñoo dem ba bala ñoo naan xam nga comme kii la comme yëg mag waaye indi lii mu naan sa nijaay. pourtant ñaam mi neex na de. waaw ima jox ko loolu bu ko dee affaire nga kii lii bi ci suuf moo gën a garaaw ama jox ko. yàlla daf maa natt rek waaye naa nangu dara laa bëgg ci moom. Ndumbe moom doo ko yónni ba mu dem ni mukk loolu xalaatu ko sax bokkul sax ci ay aajo. sa waay yaay toog
waaw ñang am lii lan la Zélig la yii baax na am moo yow baax na yónni naa ma numbe waaw bi seet na salo su ko nga ne yaa ko moom jëlo yow dama lay sonal rek garaaw sa alal la waaw war nga ma sol waaw sa alal la yaa ko moom nga la dama lay sonal rek yaa ko moom sa alal la ah naan rek benn kaas damay koy yóbbu moo tax mën nga sirik de waaw waaye xam naa ne sama bosay daa waaw naan rek yow waaw doola boobu rek waaw naan ci loo man doola waay naan doo lépp waaw kay waaw doo lépp say macha allah say naa la fay sa bos nag jeex na jalu fay sa alal la yaa ko moom dégg nga sa alal la yaa ko moom garaaw naa la fay xam naa la fii ngay ñëw léegi naan ma fay ma sama kaasu meew yi ngay ñëw léegi waaw naan la nan waaw gën a gaaw moom naanam bi gaaw na ni waaw sa waay xam nga du ko yàlla kat asante da ngay sukk dama nga kontaan rek ana góor ak sukk kontaan naa kay kontaan ah yow dafa li nga war a def rek man soo defee li nga war a def rek affaire tubaab la ci affaire tubaab la kay ne nii kay yaa ngi def lu la neex ma daan def bismillah jàpp ne neex na trop wax dëgg yàlla mënu moom du ma xamee tey da ngaa def lu baax tey lan moo la xëy ci yi loo ci jublu maa bëgg nga bàyyi ay ñoom gars yi ay kaw yooyu nga bàyyi leen bàyyi gars yëpp waaw léegi ma def la man loo bëgg am na fi dégg nga yoo xam nga sa bopp mu naan ma nga bàyyi ñoom kaw nga bàyyi gaa yi bàyyi kaw nga def booy simbukat bi yow daal kaw nga mënul di gérer waaw baax na amul problème loolu dinañ ci waxaat man nga may yónnee ba pare di yónni keneen yónni kat waaw yow da ngaa réew maa ngi la yónni meew nga nekk ci àll bi di réew waa indi li ma la yónni indi nee na ma keneen ki joosi na ko ma ne ko kat mu ne ma sa mag bi ma ne ko waa kat sama mag bi kër ga laa ko bàyyi mun ma ñànk ñëw na fii ba jël suukar ak meew xam nga yow da ngaa mën tappale te mën fen borom boutique bi loolu la ma wax nee na ma ñànk jël na fi suukar ak meew nee na yow yaa ko yónni ñaan ko kañ laa ko yónni ak ñaan ko fan la déggee fi laa ko bàyyi yow yaa ma yónni ba pare yónni waat ko loolu ngay def nga war a man fu ma yónnee ñaan ko ay sa yooyu waay yow yónni ñaari nit ne Diallo nee na ñaan ko jël si na meew na fi foofu suukar ak meew kaay ñëwal kaay ñànko waaye nekkal nit dégg wala ma lekk ray waaw loolu baaxul de bu ko waxati de bu mu jëm kaw kenn du ray nit loolu baaxul bu def loolu de nee na moom ñëw ba jël ko déglu rek seen bil bi bari na de yow da ngaa demoon ci Diallo jël fa meew Diallo kon Diallo mi bitig waaw waaw yow kan moo la yónni meew waaw yow man waaw yaa yónni mënu me waaw man numbe laa yónni yow ku la jëlloo meew mënu me dafay yéex daa doon ci duus yàgg fa tolop yow nga dem ma dem yow man maa la dem loo non dem la woon waaye léegi ana meew mi jox naa sa kaas nga ne yow naa le kon mooy meew mi nga jërig jox ma naan waaw yow sama meew waaw ma yónni la meew nga ñëw toog jërig meew bi di jox sa gan déedéet jox naa la kaas wala jox wala kaas dama lay la jox naa la kaas wala jox man naan naa kaas loolu ay sama fekk li si la gars yi ñoo ko kii waalo amuna ba fay ñëw jël sa wàll sama taan amo waaw kon daal sama meew nii nga ko doxalee waaw dem nga yónniwuma la jël nga sama meew jërig nga ko séddale nga ko def nga loola neex yow boo defaroon si dooñu ci may xanaa doo ko séddal mais nga bàyyi ba ma may leen nga bàyyi ba ma may waaw léegi jànk da ngay ñibbi tey dégg nga barki Rasulaay mënatuma léegi man gaare naa mais wa tax may ñibbi waaw da man maa mënatul dem naa ba mënatuma léegi da ngeen di ñibbi billaay dimbali leen ma rek ngeen def ko sabillaay ci non violence léegi ngeen na ma xel sama wàll dana ngaay waaw waaw dal la sëg fa may ñibbi léegi waaw kay jeex na tàkk jël nga sa décision duur yàq sa kër xool boo ma waxee loolu ma yow bu fekk da nga yaakaar mbir ñibbi bi yow ñun mbirum la tëgale ni dañuy ñibbi waaw ñibbi leen jeex na tàkk jóg leen dañuy dem waaw jógal tey duñ fi fanaan yow faites ces merde waaye koy saaga ka ngay saaga yow kii sa nijaay la waaw yow ayam koy saaga bàyyi ko am na sens sax affaire yi baa laalo la yow duur nga tufli ma nga naan ma maa raal ma xel li ma
waay yow. daa dal. dul waay yow naa ma dalaa dal. am lii. doo ma xelli. non mais naa la ñu ñibbi. mu day naa leen def xanaa tey lañ fi mujjee naan moom loo mën a naan nànk rek ndax tey lañ mujjee naan fii ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.